ci atu 1993 ci lañ ko jox li nga xamante ne moo di prix Nobel de la paix passé na ci kaso bi lu mat ñaar fukki at ak juróom-ñaar maanaam 27 ans muy premier président de la république ci réew mii di Afrique du Sud mu nekk nit ku ñuul bien sûr am na ci yeneen président yoo xamante ne daan nañ fa nekk njëkk ko mais moom mooy premier nit ku ñuul mu nekk président ci réew mi nga xamante ne moo di Afrique du Sud. Je m'appelle Nelson Mandela. Je suis le principal accusé. Oui, je reconnais avoir planifié ces sabotages. mën naa wax ne lii nii di apartheid mu nekkoon benn forme de discrimination tubaab bi saxaloon ko ci réew mi nga xamante ne moo di Afrique du Sud. tubaab yi dañoo jël nit ñu ñuul ñoo moom réew ma doxale ci benn gox tudde ko Fatoumata ber góor ña ber jigéen ña di leen sàmm mbete ku yor ay bàyyi bien sûr dinaa leen expliquer lan moo waral ñu tàbbal ko kaso ba mu paase fa ñaar fukki at ak juróom-ñaar. ñu ne ko ràpp yóbbu ko Roberts Island dem tëj ko bañ ko weqee tubaab bi weq ko alkaati mu pénitencier bi mu terteri boppam ñoo dóor ci miir bi deret nàcc mu xool ni mu xonq coy mu gesto yem ci tubaab bi. bien sûr dinaa leen wax lan moo waral ñu jox ko prix Nobel de la paix ci atu 1993. bien sûr tey dañuy waxtaanee jëmm ji nga xamante ne moo di Nelson Mandela. Et une invasion armée de ce pays, avec l'intention avouée de renverser le gouvernement. Accusé numéro 1, Nelson Mandela. Plaidez-vous coupable ou non coupable? moom mooy kan ci ban askan la bokk ñan ñooy ay maamam lan la xeexal Afrique lan la xeexal der bu ñuul tey ci vidéo bi dañuy gis histoire Nelson Mandela. Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi di expert en transactions immobilières, leader dans le secteur de l'immobilier fii ci Thiès moo leen di proposer 5 volets de services: la vente et l'achat de terrain, la construction et la vente de villas type F2, F3, la gestion de biens immobiliers, la promotion immobilière et la consultance. Qu'il s'agisse d'achat ou de vente de terrain, yaa xam da ngay jënd terrain wala da ngay jaay terrain, yaa xam da nga am ay terrain yu bëri bëgg ñu liggéeyal la ko, da nga bëgg kër F2 wala F3, xoolal agence Diaspora Sopp Nabi. ñoom kat dañoo am une maîtrise du marché, am connaissance du marché local, war la mën a guider, taxawu la, jàppale la ci say projet. À l'agence immobilière Sopp Nabi, nous nous engageons à vous apporter un suivi de qualité, de la réactivité et de l'honnêteté pour que votre projet devienne une réalité. Afin de vous proposer la solution immobilière répondant au mieux à vos besoins et aspirations, l'agence immobilière Diaspora Sopp Nabi prend le temps de bien vous connaître afin de vous permettre de faire le meilleur choix adapté à votre situation. képp koo doon bëgg terrain bëgg suuf bëgg kër wala nga am ay terrain bëgg ñu jaayal la ko, loolu suñu liggéey la te dañ ci honnête lool mën ko lool ñëpp ràññee ñu. Nous sommes sur les 2 voies de Nguent à l'immeuble Sopp Nabi, villa numéro 107, à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Nguent. mën nga ñu woo ci 77 094 83 30 77 094 83 30 ou le 77 244 15 45 77 244 15 45. Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi, dama leen a naw jox leen seen cër respecté leen ndax seen liggéey bu set te sell. turam dëgg-dëgg mooy Nelson Rolihlahla Mandela. turu Nelson nag ki nga xamante ne moo ko njëkk a jàngal école moom moo ko tuddee. bu fekkee Rolihlahla nag làkk bii nii di Xhosa ci la jóge. bu fekkee beneen tur bi nga xamante ne daan nañ ko woowee bien sûr parce que daan nañ ko woowee Madiba nag ñu ngi ko doon woowee ci askan bi nga xamante ne fa la bokk. mi ngi juddoo ci dëkk boo xamante ne daanaka mën naa ne ay tool ñoo fa nekk muy wuyoo ci turu Mveso.
Mveso nag daanaka dafa nekk ci peggu dex bu doon wuyoo ci turu Mbash mi ngi nekk ci district bi Umtata ci capitale bii di Transkei. Nelson Mandela nag ci askan bi mu bokk mën naa ne ay buur lañ mais mi ngi gane àdduna le 18 juillet 1918 mu tombé ak bien sûr fin de la première guerre mondiale parce que première guerre mondiale 14-18 la Nelson Mandela gane àdduna le 18 juillet 1918 kon dans ce cas là mën nañoo wax ne at bi nga xamante ne ci la première guerre mondiale jeex ci la Nelson Mandela gane àdduna. rax ci dolli aussi ci même année ci la grippe espagnole jeex mooy grippe bi nga xamante ne daanaka mën naa ne comme coronavirus rek dafa nekkoon benn épidémie bu wala benn pandémie boo xamante ne dafa tasaaroo woon ci monde bi ci même année boobu aussi daanaka mën naa ne ci la jeex. donc mën nañoo wax ne at bi nga xamante ne moom la Nelson Mandela juddu dafa nekk at boo xamante ne ci la fitna tàmbalee di jeex ci la aussi jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi ko doon dund ci àdduna bi tàmbalee di jeex loolu nag mu nekk benn signe boo xamante ne li muy wane rek mooy jëmm ji nga xamante ne mooy gën a àdduna fitna ak tolof tolof yi nga xamante ne ñu ngi koy dund ci àdduna bi dina bokk ci ñi nga xamante ne dinañ ko wàññi. Nelson Mandela nag yaayam daanaka mën naa ne ab ñetteel la woon jamono ji nga xamante ne mi ngi am ci lu toll ci juróom-ñeenti at comme ni gone yi di ko defee rek daf doon fo ci àll bi daan tabax ay statue yoo xamante ne ban la koy defee daan aussi daw di dàqante ci montagnes yi ak xeer yi daan aussi bëre daan aussi xeex ak i moroomam mu nekk ay xeetu fo yoo xamante ne da ko doon def ak ay moroomam jamono jooju mi ngi am ci lu toll ci juróom-ñeenti at. papaam mi ngi wuyoo ci turu Gadla Henry Mfakaniswa Mandela bien sûr mooy santam mais nag dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoo doon conseiller buur bi nga xamante ne moo nekkoon ci dëkk ba ci jamono jooju noonu en même temps aussi mu bokk ci dag yi nga xamante ne ñoo doon liggéeyal buur bi mais aussi daanaka mën naa ne mi ngi nekkoon conseil buur bi ba ci atum 1915 parce que dafa am benn tubaab boo xamante ne daf ko jiiñoon ne dafa luubal alal loolu moo waraloon ñu tekki ndombal tànkam mais nag avant 1915 daanaka mën naa ne conseil la woon en même temps aussi chef de local la woon. yaayam mi ngi wuyoo ci turu Noseki Fanny mi ngi bokk ci xeet bi nga xamante ne moo di MPNV mais nag jamono ji nga xamante ne mi ngi gën a nekk tout tànk ay waajuram dañ ko doon nettali ay jaloore yi nga xamante ne ay maamam daan nañ ko def aussi daan ko nettali aussi jaloore ak histoire ak tradition yi nga xamante ne famille ñoo koy appliqué mu nekk ay cosaan ak ay aada yoo xamante ne daan nañ ko jëf ci ay at yu baree bari. Nelson Mandela bi muy nekk gone nag di dem école pantalon bu gàtt la doon sol mooy yëre yu gàtt yi nga xamante ne bien sûr ñu doon dem école bu njëkk moom lañ doon sol yëre boobu nag bu ko soloon da ci doon fier parce que mi ngi ko doone woon ci papaam bi nga xamante ne papaam génn na àdduna nag boobu mi ngi nekk ndaw loolu moo waral mu jóge ci gox bi mu nekkoon mu doon wuyoo ci turu Kunu dem ci beneen gox bu wuyoo ci turu Mkekuni wala Jungin Taba bi nga xamante ne dem na fa nag daanaka mën naa ne chef de village bi nga xamante ne moo nekkoon ci gox boobu noonu moom lañ ko joxoon mu nekkoon ci moom moo ko daan yar moo ko tàggat aussi en même temps aussi mu jàppe ko comme propre doom boo xamante ne da ko jur. ci jamono jooju nag ci la Nelson Mandela commencé di poser ay questions ci la commencé aussi di xam ay histoire plus particulièrement ci fi nga xamante ne foofu la bokk ci aadaam ak cosaanam di commencé aussi di gëstu histoire ci Afrique en général di gëstu aussi histoire lan moo waral tubaab yi jóge ci seen réew ñëw ci sama réew ba noppi coloniser ma lan moo waral tubaab yi jóge ci seen réew ñëw ci sama réew di fi dogal di ma wutal aussi foo xamante ne mën naa faa jaar ak foo xamante ne mënuma faa jaar. ci la xamee aussi ne Afrique am na histoire avant Jean Van Riebeeck di yegsi ci Bonne-Espérance en 1652 parce que bu njëkkoon tubaab bi dañ leen doon gëmloo ne avant 1652 Afrique amutoon histoire Afrique amutoon civilisation bi nga xamante ne tubaab bi ñëw nañ ñoo ñu civiliser bien sûr loolu lañ doon wax mais ci jamono jooju ci la commencé di gëstu ci la commencé aussi di poser ay questions ci la commencé aussi di gis li nga xamante ne moo di dëgg. ci weeru janvier atum 1934 nag comme ni ko xeet bi nga xamante ne ci la bokk muy Xhosa comme ni mu ko bëggee parce que xeet boobu noonu bu fekkoon dem nga ba commencé di nekk mag dañ lay dugal néegu góor ci janvier atum 1934 ci la dugg néegu góor. bi nga xamante ne nag sangu na c'est-à-dire bi mu génnee ci njulli ci la dem ci collège bi nga xamante ne moo di Clark Bury jamono jëm fa nekkee woon sax mën naa ne ca collège ba la dëkkoon
mais nag bi nga xamante ne génn na jóge na Clarkeburi dafa dem fi nga xamante ne moo di Helton nag moo nekkoon lycée bi nga xamante ne moo gën a mag ci sudu Équateur mu dem fa di fa jàng bi mu commencé ci lycée boobu nag encore une fois ci la esprit mu commencé di gën a leer mu commencé aussi di comprendre lu bëree bëri ci àdduna. mais nag ci moment bi dafa am loo xamante ne moo marqué histoire Nelson Mandela muy dafa gisante woon ak benn poète nag mooy peut-être woykat koo xamante ne dafay bind di woy poète bi xamal ko ne du yoon tubaab yi jóge ci seen réew ñëw ba ci sa réew muy Afrique du Sud di la wutal fooy tàmbalee ak fooy yem tubaab jóge ba ci réewam ñëw ba ci sa réew di la noot di la minimiser mu xamal ko ne loolu noonu teguwul ci dëgg teguwul aussi ci yoon. poète boobu aussi bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo gën a marqué idée jëmm ji nii di Nelson Mandela. gannaaw bu mu jógee ci loolu aussi mu commencé di pratiquer li nga xamante ne moo di boxe jamono jooju aussi nekkoon na koo xamante ne dafa xarañoon lool ci wàllu boxe en même temps aussi mu considéré ko comme benn assurance boo xamante ne daf koy protéger. ci atu 1938 nag ci la Nelson Mandela dem ci université bi nga xamante ne moo di Fort Hare ci université boobu noonu ci la encore une fois conscience am commencé di gën di màgg aussi mu xamaale aussi que ne xeet wala askan yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci réew mi nga xamante ne moo di Afrique du Sud am na benn liaison boo xamante ne moo leen boole c'est-à-dire askan bu ci nekk rek comme Sénégal bien sûr boo tuddee séeréer yi ak joolaa yi am na ci loo xamante ne moo leen boole boo tuddee peut-être pël yi tukulóor yi wala ñeneen ak ñeneen am na ci lien yoo xamante ne moo leen boole moom aussi daanaka noonu la doon gëstoo aussi di comprendre ne li nga xamante ne tubaab bi dañ koy wax naan askan bi ñoo féete kaw askan bi loolu existé wul parce que askan bu ci nekk rek buñ ci demee dinañ fekk ne ci beneen askan bi am na ci loo xamante ne bokk nañ ko. rax ci doole aussi muy bokk ci ay combat yoo xamante ne combat démocratique la mais jamono jooju nag taxutoon ñu di ko fësal parce que tubaab yi ñoo fi nekkoon ñoo fi dominé woon képp koo xamante ne jóg nga pour opposé wu rek daanaka ñu faat la sax mën na cee judd. loolu moo waral étudiants yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci université bi daan jàngandoo ak moom aussi. daan nañ amal ay réunion daan amal ay waxtaan yoo xamante ne ci wàllu démocratie la ñuy wax ci wàllu liberté la ñuy wax mais lépp nag dañ ko doon nëbb lépp dañ ko doon def ci suuf. bi nga xamante ne loolu weesu na nag li nga xamante ne moo di liberté justice ak démocratie commencé di leer ci étudiants yu bees yooyu nga xamante ne Nelson Mandela bien sûr ci la bokk. mais nag fii nii dafa am benn épisode boo xamante ne dafay changé waat dundu Nelson Mandela parce que Jongin Taba daf ko proposé woon ngir mu sëy ak benn jigéen moom ak benn jerbaatam buy woyu ci turu justice mais nag dafa lànk ba tëdd ci suuf parce que bien sûr jamono ji nga xamante ne gën naa nekk ndaw jafe woon na lool nga defloo ko loo xamante ne d'accord ci loolu moo waral mu ànd ak jerbaatam boobu noonu génn dëkk ba c'est-à-dire daal di daw bi nga xamante ne daw na ànd ak jerbaatam boobu dafa dem ci dëkk bii nii di Johannesburg mais nag ci dëkk boobu noonu ci atu 1952 ci la fa tijji benn cabinet d'avocat nekk avocat boo xamante ne daf doon soutenir population doon soutenir ñi nga xamante ne ñoo gënoon a néew doole ci population ba mais nag daanaka mën naa ne daw boobu mujj na ko jik parce que ci dëkk boobu noonu di Johannesburg aussi foofu la dajee ak ki nga xamante ne moom la njëkk a sëyal muy soxnaam muy wuyoo ci turu Evelyn bi nga xamante ne marié na nag daanaka mën naa ne idée yi nga xamante ne amoon na ko encore une fois mu commencé di leer beneen monde aussi wala mu commencé di duggaat ci beneen monde boo xamante ne bokkul ak bi nga xamante ne moom la nekkoon. ginnaaw loolu aussi bokk na ci li nga xamante ne moo di congrès national africain mais nag yàggu fa dafa mujj quitté li nga xamante ne moo ko waraloon nag mooy idée yi nga xamante ne responsable congrès bi amoon nañ ko wute woon na lool ak idée yi nga xamante ne jëm jii di Nelson Mandela amoon na ko. ginnaaw bi nga xamante ne jóge na fa Nelson Mandela Walter Sisulu Olivier Tambo bokk ci li nga xamante ne moo di Ligue de la jeunesse parce que Ligue de la jeunesse ñu ngi ko fondé woon bien sûr en 1912 mais nag ci atu 1944 ci lañ ko beesalaat ki nga xamante ne moo di Antoine Lembede ak Mandela ñoo nekkoon président groupe boobu noonu. daanaka mën naa ne acte politique bi nga xamante ne moom la Nelson Mandela njëkk a def ci dundam mi ngi ko def ci jamono ji parce que bi nga xamante ne adhéré nañ ci Ligue de la jeunesse tubaab yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon jamono jooju ak ñi nga xamante ne dañ doon wone ne ñun ñoo supérieur wala ñoo féete kaw askan bi nga xamante ne moo di askanu Afrique du Sud bi nga xamante ne bëgg nañoo ñëw bokk ci Ligue de la jeunesse Nelson Mandela dafa lànk ba tëdd ci suuf ne ñii duñu bokk ci Ligue de la jeunesse mu nekk benn acte boo xamante ne mën naa ne mooy premier acte politique bi nga xamante ne joué na ko ci dundam. bokk na ci premier combat yi nga xamante ne jëmm jii di Nelson Mandela
taxawu na ko ci dundam mooy exploitation bi nga xamante ne tubaab yi daan nañ ko exploiter nit ñu ñuul ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci Afrique du Sud. dafa taxawoon di ko xeex taxaw aussi di wax ne nit ku weex warta exploiter benn yoon nit ku ñuul parce que seen deru yaram yi bokkut muy fàttaliwaale aussi nit ñu ñuul ñi ne leen yéen ak nit ñu weex ñi yéen a yem di waxaale aussi nit ñu weex ñi naan leen yéen ak nit ñu ñuul ñi yéen a yem amul benn différence boo xamante ne am na seen diggante bu dul différence boo xamante ne dafa tegu ci wàllu xalaat. mën naa cee citer par exemple grève des mineurs bi nga xamante ne amoon na ci atu 1946 ak grève bi nga xamante ne ouvrier des syndicats des mineurs ñoo ko amaloon ci atu 1946 ba tey. en même temps aussi jamono yooyu gouverneur bii doon wuyoo ci turu Smoot indien yi nga xamante ne dañ doon dund ci réew mi di Afrique du Sud da leen faa wutal ay makkaan yoo xamante ne fa lañ war a nekk. ak makkaan yoo xamante ne waruñu faa sax jege wutal leen aussi marché boo xamante ne ñoom kese c'est-à-dire ñoo fay jënd ak beneen marché boo xamante ne nit ñu weex ñi ñoo fay jënd indien yi waruñu faa jege ci manifestation ak grève yi nga xamante ne taxawaloon nañ ko ngir xeex loolu jëm jii nii di Nelson Mandela bokkoon na ca. élection yi nga xamante ne moo amoon ci atum 1948 bokkoon na ci li nga xamante ne moo comprendre loo Nelson Mandela système politique bi nga xamante ne moom la tubaab yi doon jouer ci réew bi nga xamante ne moo di Afrique du Sud di wax ne nit ñu weex ñi ñoo supérieur nit ñu ñuul ñi nga xamante ne par exemple ay indien lañ wala ñi nga xamante ne dañoo nekk peut-être doomu nit ku weex ak nit ku ñuul mu nekk métis ñooñu aussi bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom lañ gënoon a xeeb rax ci doolu aussi ñi nga xamante ne dañoo nekkoon ay nit ñu ñuul dañ leen a beddi woon. mais nag ci moment boobu noonu c'est-à-dire élection 1948 ci la Nelson Mandela commencé di comprendre système politique bi nga xamante ne tubaab yi ñu ngi ko fa doon def mais nag ci atum 1949 dañoo voté ay loi ci Afrique du Sud yoo xamante ne bépp nit bu ñuul boo xamante ne sëy nga ak nit ku weex mën nañ laa teg ay daan yooyu aussi daanaka mën nañoo dem sax ba faat sa bakkan te li nga xamante ne moo ko waral rek mooy nit ku ñuul nga sëy nga ak nit ku weex. amoon na ci beneen groupe aussi bu doon wuyoo ci turu ARES boobu aussi tubaab yi ñoo ko jiite woon li nga xamante ne moom lañ bëggoon mooy waxuma la ay waxu sëy mais ay mbedd yoo xamante ne nit ñu weex ñi ñoo fay jaar ak ay mbedd yoo xamante ne nit ñu ñuul ñi ñoo fay jaar. imaginel ci réew moo xamante ne ay nit ñu ñuul ñoo ko moom ñu di leen wutal ay mbedd yoo xamante ne fa ngeen di jaar ak mbedd yoo xamante ne doo fa jaar. nit ku nekk war nga fàttaliku bëccëgu Soweto ja daanaka mooru talaata yi ndeer tubaab yi dañoo jël nit ñu ñuul ñoo moom réew ma doxale téeméeri gox tuddee ko Fantousta ber góor ña ber jigéen ña di leen sàmm mbete ku yor ay bàyyi ma waruñu woote te waruñu bokk ku wet jotaay te ku nu xam ne dangay bañ noo teel ñu rey la mbaa ñu sànk la xoolal ma jàmbaar ju mel ni Nelson Mandela. Nelson Mandela. South Africa. jamono jooju nag Nelson Mandela ki nga xamante ne moo di Gandhi moo ko inspiré woon parce que Gandhi daf doon woote benn résistance boo xamante ne peut-être pacifique lay doon c'est-à-dire jàmm moo koy lal. bi nga xamante ne commencé na nag di résister wu daf doon résister wu ci jàmm daawut résister wu c'est-à-dire di utiliser ay armes non parce que aussi daf doon sóoraale ñi nga xamante ne ñoo bokk ci partem te xamoon na ne bu fekkoon dafa jékki-jékki utiliser arme bu gouvernement bi riposté woo dal ci seen kaw daanaka musiba lay doon boo xamante ne du ko mën a éviter loolu moo tax ci commencement bi mu doon résister da doon résister ci jàmm. ci atum 1952 nag moom ak parti bi mu bokk wala groupe bi mu bokk dañoo woote benn résistance mais nag résistance boobu noonu mujj na ko coûter cher parce que ci atum 1952 boobu noonu tëj nañ ko ci lu toll ci juróom-ñeenti weeru kaso. Je m'appelle Nelson Mandela. Je suis le principal accusé. Oui, je reconnais avoir planifié ces sabotages. Je ne l'ai pas fait dans un esprit d'exaltation
ni parce que je suis fasciné par la violence. La triste réalité, c'est que 50 ans de non-violence n'ont été d'aucun bénéfice pour mon peuple. Il s'est vu peu à peu imposer une législation répressive qui l'a privé de tous ses droits. Les Africains veulent qu'on reconnaisse la place qui est la leur en Afrique du Sud. Nous voulons l'égalité des droits civiques pour tous. Un homme, une voix. Je me suis consacré à cette lutte aux côtés de mon peuple. J'ai lutté sans relâche contre la domination blanche. Et j'ai lutté sans relâche contre la domination noire. J'ai caressé l'utopie d'une société libre et démocratique dans laquelle tous les citoyens de ce pays vivraient ensemble, en harmonie, avec des chances égales. C'est un idéal auquel je fais le vœu de consacrer ma vie. Mais, si on m'y oblige, c'est un idéal pour lequel je me sens prêt à mourir. bi nga xamante ne génn na prison nag ci la formé benn mouvement boo xamante ne mouvement armé la mu doon wuyoo ci turu Umkhonto Wes Wes li muy tekki rek maanaam mooy lancer de la nation, c'est-à-dire muy wax ne askan bi ñooy sànneendoo, c'est-à-dire ñun ñoo bokk même bëgg-bëgg, ñun ñoo bokk même ambition, askan bi yépp ñoo bokk même espoir. te espoir boobu rek mooy nooteel gi nga xamante ne tubaab yi teg nañu ko ñu génn ci ba set wicc. En même temps aussi conférence Addis Abeba bi nga xamante ne moo amoon ci weeru février atu 1962 yóbbu woon na aussi association bi nga xamante ne moom la bokk muy ANC aussi. En même temps aussi mu am fa benn soutien ak benn aide boo xamante ne aide financière la ñu jox ko. En même temps aussi mu am benn aide boo xamante ne aide militaire la. mais nag moom daf doon gis comme système bi nga xamante ne moom la algériens yi di utiliser moom la doon jël, parce que bi nga xamante ne dem na ci réew mi nga xamante ne moo di Maroc ci Front de Libération Nationale ñu gënoon ko xam ci FNL, bi nga xamante ne gis na façon système bi nga xamante ne moom la ñuy utiliser ci wàllu armée, ci wàllu riposte aussi daanaka mën naa ne même façon moom la bëggoon a utiliser. En même temps aussi bokk na ci aide yi nga xamante ne joxoon nañ ko mooy benn espace boo xamante ne espace d'entraînement la boo xamante ne dina fa mën a tàggat aussi ñi nga xamante ne ñoo toppoon ci ginnaawam. mais nag at bi ci topp, c'est-à-dire ci atu 1963 ñu arrêté waat ki nga xamante ne moo di Nelson Mandela moom ak juróom-ñaari membre association bii nii di ANC. C'est moi que vous cherchez? bi nga xamante ne arrêté nañ leen nag liñ leen doon jiiñ mooy dañ doon menacer nguur gi nga xamante ne moo fa nekkoon di nguuru tubaab bi bien sûr. ñu wax leen aussi ne dañ doon wor nguur gi nga xamante ne moo fa nekk. Mama Winnie! Mama Winnie! Ils l'ont attrapé! Arrêtez. Les enfants ne sont pas admis. Retirez votre main. Pas d'enfants dans le tribunal. Je vous dis de retirer votre main. Maman n'en a pas pour longtemps. D'accord? Tu restes avec Sissi. Hein, Zéné?
Amandla! Maïbouye! Silence! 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 Monsieur le Président, cette affaire oppose l'État au haut commandement de l'Ukuntuwe Zizwe, la branche armée du Congrès national africain. L'État tient les accusés responsables d'actes de sabotage ayant pour dessein de favoriser une révolution et une invasion armée de ce pays, avec l'intention avouée de renverser le gouvernement. Accusé numéro 1, Nelson Mandela. Plaidez-vous coupable ou non coupable? Ce n'est pas moi, Monsieur le Président, mais le gouvernement qui devrait être sur le banc des accusés. Je plaide non coupable. bi nga xamante ne jàpp nañ ko ñu yóbbu ko ci prison bii nii di Robben Island tëj ko ci lu toll ci fukki at ak juróom-ñett maanaam 18 ans de prison mais nekkutoon moom kese lañ tëjoon nañ ko aussi moom ak yeneeni xaritam yi nga xamante ne ñoom la bokkal idée ñoom la bokkal aussi combat yi nga xamante ne moom la doon mëne mën naa ci citer ku ci mel ni Walter Raymond Gownu Kanti Andrew ak ki nga xamante ne moo di Elias ci fukki at ak juróom-ñett yooyu dañ na fa lu metti loo xamante ne bu nekkutoon jàmbaar dëgg bu nekkutoon gaynde dëgg bu nekkutoon xeexkat dëgg je pense que ne keneen moo koy nettali ku dul moom parce que bu fekkoon dañ doon sangu ndox mu sedd guy lañ doon sangoo rax ci dooli aussi juróom benn weer yu nekk benn lettre kese lañ am droit yónnee ko benn lettre kese lañ am droit di ko recevoir rax ci dooli aussi visite yi nga xamante ne seen ay mbokk dañ leen ko doon def si par juróom benn weer kese lay durer rax ci doole aussi gardien yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci prison boobu noonu nekkoon gardien yu raciste daan sonal nit ñu ñëw ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci prison ba mais nag bi nga xamante ne nekk na ca prison ba taxul Nelson Mandela toog noonu ak i loxo kese en même temps aussi daf doon influencer ñeneen ñi nga xamante ne ñoo des ci biti ñuy continuer di amal ay manifestation continuer aussi di amal ay marche ngir li nga xamante ne moo di apartheid jeex ca réew ma. keroog bañ koy téye ci waxam bu métti boobale mi ngi naan brothers and sisters you must know the black and the white they all the same. samay jigéen samay càmmañ war ngeen xam ne nit ku ñuul ak bu xonq yépp benn bi lañ yàlla moo leen bind waxti laa fi alsinatikum wa alwaanikum kon kenn gënul kenn li ngay génnee sa morom inna akramakum indallahi atqaakum ki ragal yàlla ñu ne ko ràpp yóbbu ko Robben Island dem tëj ko bañ ko weqee tubaab bi weq ko alkaati mu pénitencier bi mu terteri boppam ñëw dóor ci miir bi deret nàcc mu xool ni mu xonq coy mu gesto yem ci tubaab bi mu ne ko you don't happy kontaano mu ne ko yes I am happy mu ne ko lu tax waay bégoo mu ne ko ah kay bég naa de mu ne ko waay lu tax mu ne ko deret gu xonq gi this blood deret bu xonq bii ëllëg mooy tapi bu xonq bi ñuy lal ma daal di ci jaar dugg ci palais présidentiel wallahi yàlla def na ko. ci atu 1982 nag ñu transféré ko ci prison buy wuyoo ci turu Pollsmoor ci prison boobu nag foofu lañ commencé di négocier ak moom foofu aussi lañ commencé di ko jéem a offrir ay possibilités ngir mu nekk nit ku libre bokk na ci li nga xamante ne daan nañ ko wax ne boo ko defee ñu bàyyi la nga libre mooy xeex bi nga xamante ne da nga koy xeexal sa askan da nga koy arrêté xeex bi nga xamante ne da nga koy xeexal sa peuple ak combat bi nga xamante ne da nga koo mëne bàyyi lépp mu sedd bu ko defee dinañ la bàyyi nga génn ci prison bi mais Nelson Mandela dafa lànk ba tëdd ci suuf préféré dee ci biir prison bi moo ko gënal mu war askanam. jamono jooju nag njiitu réew ba fa nekkoon doon wuyu ci turu William Botha daan na ko offrir ay possibilités daan négocier ak moom aussi pour mu génn ngir mu bàyyi combat yooyu aussi mais taxutoon benn yoon mu teggi tànkam mais nag malheureusement William Botha dafa mujj def benn accident am problème ba mën a tuta jiite ñu mujj remplacer ko ki nga xamante ne moo di Frédéric de Klerk moo ko mujj remplacer mais nag Frédéric de Klerk moom noonu ak Nelson Mandela daanaka mën naa ne ñoo gënoon a déggoo sax ni président ba nga xamante ne moo fa njëkkoon a nekk ci même année aussi ci la Frédéric de Klerk libéré 7 prisonniers yi nga xamante ne ñoo tëddandoo woon ak Nelson Mandela ci kaso bi. Finalement le 11 février 1990 Nelson Mandela est libre
libéré nañ ko mais ci weeru juillet atu 1991 ci lañ ko teg ci bopp parti wala association bi nga xamante ne moo di ANC. bi nga xamante ne génn na prison nag taxul mu bàyyi parce que ci weeru décembre atu 1991 ci lañ commencé di wax ne fu mu toll nii moom basta Afrique du Sud warta nekk réew moo xamante ne ay tubaab ñoo koy jiite di wutal nit ñu ñuul ñi fii ngeen di nekk wala du ngeen nekk fii mais dañoo soxla Afrique du Sud boo xamante ne bu démocratique la bu démocrate lay doon maanaam réew moo xamante ne askan bi ci boppam ñoo yor doole nguur gi askan bi ci boppam ñoo yor doole réew mi. mu nekk loo xamante ne gëjoon nañ koo gis ci réew ma ci atum 1909 bi nga xamante ne loolu am na nag waa ANC mooy fi nga xamante ne ci la fi la Nelson Mandela bokk gouverneur ya c'est-à-dire gouverneur ba nga xamante ne moo jiite woon dëkk ba wala gouverneur yi bien sûr en même temps aussi ñi nga xamante ne ñoo bokkoon ci unité africaine ak ñi nga xamante ne ñoo bokkoon ci Commonwealth toog ne dañuy waxtaane réew mi nga xamante ne moo di Afrique du Sud ñu waxtaane aussi ci naka la ñuy mën a def ba mu nekk réew moo xamante ne réew mu démocratique lay doon. ginnaaw bi nga xamante ne loolu am na aussi ñu créer li nga xamante ne moo di assemblée générale benn assemblée constitutionnelle maanaam assemblée boo xamante ne ñooy bind constitution mais nag laataa ñuy créer assemblée boobu noonu waxtaan yu bëree bëri am na ñu def ko ci ay weer yu bëri finalement ñu mujj déggoo créer benn assemblée constitutionnelle xaatim beneen constitution bu bees ca réew ma. entre le 22 décembre ak le 27 avril benn commission électorale ñu samp ko ci réew ma ngir organiser élection pour la première fois. ci réew bi nga xamante ne moo di Afrique du Sud nit ku ñuul aussi mu di voté mais nag ba tey ci atu 1993 ci la jëmm ji di Nelson Mandela jot li nga xamante ne moo di prix Nobel de la paix loolu aussi bokk na ci li gën a marqué esprit doomu réew bi nga xamante ne moo di Afrique du Sud parce que bien sûr ci weeru avril 1994 Nelson Mandela nekk li nga xamante ne mooy le premier président noir ci réew bi nga xamante ne moo di Afrique du Sud. ñu ne ko ràpp yóbbu ko Roberts Island dem tëj ko bañ ko weqee tubaab bi weq ko alkaati mu pénitencier bi mu terteri boppam ñoo dóor ci miir bi deret nàcc mu xool ni mu xonq coy mu gesto yem ci tubaab bi mu ne ko you don't happy kontaano mu ne ko yes I am happy mu ne ko lu tax waay bégoo mu ne ko ah kay bég naa de mu ne ko waay lu tax mu ne ko deret gu xonq gi this blood deret bu xonq bii ëllëg mooy tapi bu xonq bi ñuy lal ma daal di ci jaar dugg ci palais présidentiel wallahi yàlla def na ko dugg na prison ba génn prisonnier politique bi gën a màgg muy moom àddina gi yëpp sumul ko mbaxana mu ñu lalal ko tapi mu ànd ak ANC African National Congress ñu gunge ko mu dugg biir palais présidentiel mandaam jeex ñu ne ko président awi mu ne déedéet góor du ñiitaat bool. jamono ji nga xamante ne nekkoon na ci prison ba nag bindoon na benn livre wala boog mi ngi doon bind ab livre mu tolloon ci 768 pages mu ci doon nettali histoire fan la jaar lan la daj ak yan jafe-jafe ak yan tolof-tolof la ko tubaab yi teg ci biir prison bi. Nelson Mandela bokk ci jëmm yi nga xamante ne ils ont bien sûr marqué l'histoire de l'Afrique bokk ci jëmm yi nga xamante ne dañoo joxe seen bopp ngir Afrique am li nga xamante ne moo di indépendance. bokk ci jëm yi nga xamante ne jamono ji ñuy taxaw di xeexal Afrique jamono ji ñuy taxaw di wax indépendance jamono ji ñuy taxaw di dàq li nga xamante ne moo di apartheid wéetoon nañ ci lool. imaginez-vous lu mot ñaar fukki at ak juróom-ñaar 27 ans nit toog ko ci biir prison ñu di leen offrir ay possibilités pour nga génn mu lànk bëtt di ci suuf pourquoi parce que bëggut a war askanam. le 28 mars 2013 mag commencé di ko dikkal mu jële woon benn feebar aussi ci prison bi. muy wuyoo ci turu feebaru tuberculose malheureusement nag ñu hospitalisé ko mu sonnoon lool. le 5 décembre 2013 ci dëkk bi nii di Johannesburg jëmm ji di Nelson Mandela génn àdduna mu nekk jour boo xamante ne jour bu difficile la ci réew bi nga xamante ne moo di Afrique du Sud mu perdre benn héros boo xamante ne je ne pense pas que ne wala je crois bien que c'est impossible. ñu am ku mel ni moom lii mooy histoire jëmm ji nii di Nelson Mandela bien sûr vidéo bi gudd na bien sûr aussi paroles yi xawoon na difficile pour ñu prononcer yenn baat yi mais léeg-léeg da koy jar ñuy xamle jëmm yu mel nii parce que leçon la ci bépp jeune boo xamante ne mi ngi may suivre lépp loo xamante ne dëng na ci kàddu gi maa ngi ko jéggal bu baax a baax
lépp loo xamante ne jub na ci aussi duñu ci dara wala amliku min indi nafsi shay'an wala xadd axsanat ilaya rabbi. mu ne ko deret gu xonq gi this blood deret bu xonq bii ëllëg mooy tapi bu xonq bi ñuy lal ma daal di ci jaar dugg ci palais présidentiel wallahi yàlla def na ko